àdduna génn àdduna suñu mbokk bu ñu doon wooye Bassirou Diop doon kenn ci suñu njaboot nekkoon tamit kenn ci suñu élément de sécurité yi doon ñu gunge doon gestu suñu kaarange ñu ngi koy jaale ay mbokkam di ñaan yàlla na ko yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe yi te di ñaan yàlla tamit yàlla na may ay mbokkam ak ay xaritam xolu muñ parce que lii metti na lool lu ma ci bëgg a wax nag te santewuma kenn xulowuma kenn wante kii di procureur de la république bu nekk Ndar moom dama bëgg mu wax askanu Sénégal Bassirou Diop bii fan la génnee àdduna ci l'hôpital wala ci cellule am ci kaso bi ni bu nekk fële ci Saint-Louis parce que man tout de même kenn du ma gëmloo ni que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkanam loolu kenn mënu ma gëm loolu lu ma ci bëgg a wax mooy arrestation bu ñuy wax noonu nekk arrestation bu ñu def fële ci àllu Kaañ fële biir Thiès ma ne loolu du arrestation loolu agression la woon parce que arrestation soxlawoo di dóor nit pour ne ko toogal ci suuf soxlawoo di padd ay nit di faucher ay nit rek pour ne leen toog leen ci suuf soxlawoo génn ay gànnaay di tirer ci kaw ay nit soi-disant parce que dafa lëndëm ñu ngi ci diggu route nationale 1h du matin jot na kenn gisul kenn déggul lu ñu neex def ndax lan ndax dafa am benn waay bu fi taxaw ne dafa mer ne moom dafa mer day fayu ñépp dégg ko Sénégal mu taxaw ne ministre de l'intérieur ak ministre de la justice mëtuñu ay kilifa liggéey ñu seen liggéey comme moom ci gàttal dafa jàppee boppam buur moom lu mu bëgg rek foog mu demee noonu ministre de l'intérieur daal di activer gars yi waa BIP mooy waa brigade d'intervention polyvalente gars yi sol seen ay tenue tëj tali bi Thiès ci 1h du matin ne man mi Barthélémy Dias man la ñuy jéem a téye parce que apparemment buur gi nee na du tëdd ci lal te jàppuñu Barthélémy Dias parce que soi-disant Barthélémy Dias la ko tere nelaw ci campagne bi wante campagne yéen yàgg ngeen dégg ay campagne yàgg ngeen fekk fi ay campagne mais campagne du leneen ginnaaw wax dox jëf amaana am na yuy sew sewaan mën na des fois sax mën na ñàkk naam mais ñëpp xam nañ ko day bokk ci campagne nit ñi dañuy saagante naam jekkul mais ci campagne la bokk fa la dëkk bi toll des fois nit ñi dañuy sànnante ay xeer même match nawetaan wala làmb dañuy sànnante ay xeer foofu la dëkk bi toll wante loolu mais ci la bokk dañ koy ñaawlu naam mais ci la bokk wante loolu mënul justifier yow nga taxaw rek ne bon téye naa convoi fouillé naa convoi bi ñaari waxtu wante Barthélémy Dias nekkul ci convoi bi te jàpp nañ oto yi yépp te convoi bi bu muy jógee Thiès di dem wuti Dakar Barthélémy Dias yi ngi ci convoi bi wante fan la Barthélémy Dias jaar ñoom ba tey xamuñu ko wante yàlla ci mbaaxam su lay aar moom rek moo xam fan la lay làkk parce que tey heure bi may wax ak yéen nii noo war na ma fekk ci kaso bi fële ci Saint-Louis parce que moom buur gi lu mu waxoon mooy il n'est pas question Barthélémy Dias jeexal campagne bi yéen ñëpp dégg ngeen fi ay waa Pastef ñuy fi wax fi ay wax yu mel noonu que Barthélémy Dias du fi campagne moom ci boppam buur gi dem ba wàccee boppam à un niveau fu Sénégalais yi musuñu fa gis premier ministre soi-disant di fa wàccee boppam dem ba taxaw ne moom day ñëw taxaw suma buntu kër mel ni temps booy rek ngeen dem école
balaa ngeen di wàcc gaa yi ne la sa moyen soo wàccee nga xaar ma ci biti dañuy cooki yow ñu dénk la réew am ci yow yaakaar ngay woote ay cooki ak di woote ay di fooye sa xel ci gàttal man de xaw ma kañ laa gëj a cooki su ma doom yi sax bàyyi nañ xeex nii la mbir bi demee moo tax Bassirou Diop bëgg a wax ci leer génn àdduna wu Bassirou Diop du nul dañu fas yéene saisir yu ñuy saisir à l'international parce que may biiralaat wax ji dama ne Sénégal état de droit la Sénégal dafa signé ratifié ay convention Sénégal kenn amul droit def lu ko fi neex te tey Sénégal ci 2024 droit de l'homme ñu ngi may dégg tey Sénégal kenn nawutul dee biir kaso et la preuve ba ñuy campagne 41 candidats moo fi amoon kon 41 convois moo fi doon daw ci 41 convois yooyu su ma juumee de ñun kese wala ñu nag peut-être ñeneen te néew nañu ñu fi amoon équipe médicale ak ambulance médicalisée seen biir convoi man ba may jógee Thiès di wuti Dakar su ma convoi amuloon kenn ci convoi bi ku ci feebaroon amuloon te ay journalistes ñu ngi woon ci convoi bi te ñoom mën nañ seede lu may wax kenn gaañuwuloon ci convoi bi ñu arrêté ñu àllu kaañ jaay ñu doole dóor fa ay nit ay bal gaañ fa ay nit yóbbu leen Ndar bañ leen faj loolu mooy dëgg bi moo tax tey te ñu ngi may dégg moo tax tey ñu génnaat ay nit ci kaso bi Saint-Louis yóbbu leen ci hôpitalu Saint-Louis te ñu ngi may dégg lu ñu def rek xam naa ko parce que tout de même Saint-Louis ci Sénégal la bokk kon lu xew ci kaso bi xam nañ ko lu xew ci hôpital bi xam nañ ko juge bi bu doon àtte le 2 décembre juge bi moom lu ñuy gën a ñaawlu fan la ñu mësee gis délibéré flagrant délit délibéré nga jël ko repousser ko au-delà de 1 mois au-delà de 1 mois yow nga jàpp 80 personnes parce que da nga doon wut benn nit te nit jooju gisoo ko nag nga ne comme mënu ma ko gis xaw ma fu mu nekk damay boobu 80 personnes yëpp yóbbu leen ci 80 personnes yooyu naam am na ci ay agents de sécurité wante am na ci ay influenceurs am na ci ay chauffeurs xam naa dañu dem ba ci biir ne nañ jàpp ay góor kese parce que mënuñ jàpp ay jigéen moo tax ñu bàyyi jigéen yi dem loolu kese la woon donc lii dañ koy ñaawlu parce que Bassirou Diop n'est pas mort deewul ci lu tubaab di wooye mort naturelle Bassirou Diop n'a pas glissé une fois de plus sur un savon Bassirou Diop lu waral mu génn àdduna mooy jaaye doole bu ñu jaayee ba ñuy arrêté suñu convoi dóor ba ñu leen fa dóor lànk bañ leen faj jël leen sànni leen ci kaso bi ñu dem nag ba Bassirou ndeysaan ñàkk ci bakkanam ñu bëgg gëmloo askan bi que Bassirou dafa ñàkk bakkanam ci hôpital mel ni moom dañ ko fa hospitalisé woon depuis 1 mois wax leen nit ñi dëgg wax leen tamit nit ñi lu tax ngeen am gàccee ba tey ngeen génne ay nit ci kaso bi ci Saint-Louis yóbbu leen ci hôpital bi ci malheureusement ils vont aussi mourir moo tax may saluer tamit posture droit de l'homme yu nga xam ne ni ñoom jot nañ fi yëkkati ay kàddu képp kuy yëngatu nag ci mbiru société civile ngay woote mbiru droit de l'homme nga jàpp ni yow ci cas bi amoo ci looy wax na nga ko dégg tamit noonu ñun tamit on en prend acte parce que Sénégal ku nekk am na droit ànd ak ku ko neex ku nekk am na droit faral ku ko neex wante Sénégal je le répète république la ci république am na lu nopp mën a dégg am na lu xel mën a nangu am na lu ngeen xam ne ni amul place am ci république torture amul place am ci république
torture amul place am ci république yéen ay journaliste ngeen campagne bi xanaa Barthélémy Dias ak fi amoon convoi xanaa moom procureur de la république ak moom ministre de l'intérieur waaw xanaa ñoom gisuñu convoi bu jaaroon Koungheul xeex fa ak député Fanta Sall génn fa ay armes à feu mitraillettes yor fa ay fusil à pompe xanaa ñoom gisuñu loolu te yéen ñëpp gis ngeen ko xanaa ministre de l'intérieur gisul paaka yi ak jaas yi fële ci Koungheul xanaa ñoom Barthélémy Dias rek la ñu gis mel ni Sénégal ci 18 millions habitants yooyu mel ni Barthélémy Dias rek fi nekk loolu day mi ngi commencé bëgg a nag doy waar moo tax ñuy ñaawlu injustice bu mel noonu parce que ñoom lu tax sénégalais yi fal leen ngir yaakaar kese la woon parce que lépp lu mu leen di wax nii ñoom jaar nañ fa kuy toog fi tey di fëgg dënam dina duma tëdd ci lal tànk jàpp leen Barthélémy Dias moom ba ñuy jàpp ay garde du corps am yépp te amuloon fitu génn këram ñu mu jàpp tey te ñu nekk Ndar ñu bëri ci ñoom ñoo yoroon kaaraangeem ci suma ndigal te lu may dëgg te moom du ko weddi kon nag yow luñ la tegoon démb lu nga dundoon démb nga ne tey ak lépp lu Sénégalais yi ànd ak yow di ko xeex pour loolu dañ Sénégal nga ne yow maintenant da ngay wëlbatiku di ko teg sa opposant moom munoo muuswaane Sénégal bañ a am opposant fii ala kulli al dina am opposant man nga xeex Barthélémy Dias man nga jaay doole Barthélémy Dias man nga def lu la neex wante di nga fi fekk tamit ay opposant lii yëpp lu ko waraloon mooy ñu defoon Bougane Gueye Dany rek ba ñuy dooree campagne bi ñu taxaw ne Bougane du campagne dañu dem ba ci biir rus ñu xam ne lu ñu bëgg a téye Bougane dafa ëpp dafa jéggi dayoo ñépp yëkkati seen ay baat ñu teg ko ci suuf wax ji dellu ginnaaw loolu la gars yi namoon Barthélémy Dias bu mu fekkee dernière semaine u campagne Barthélémy Dias ba mu dugg Dakar yéen ñëpp gis ngeen Dakar nu mu demee waa ji naroon ñëw campagne benn fan rek Dakar benn fan mu toog fi ñeenti fan Dakar jaral ko lu nekk ba taxaw ne day ñëw suma buntu kër di cooki wax dëgg yàlla kenn xamatul li lan la mbokk yi ci deuxième point bi ngeen